jàmm seen bi di Leuz Info TV bu fekkee gan nga ci seen bi aboneel nga bës cloche notification bi waaye tam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci lu soxol mbirum Fatma Diagne moom mi nga xamante ni nag ab commerçante la woon génn àdduna fan yëpp nag réseaux sociaux yi ñu koy partagé fu nekk kenn ku nekk di def justice pour Fatma Diagne li leen nag waral ñu daal di ci dikk ci nu mu gën a yaatoo ci li nga xamante nag daal dinay xew ci Fatma Diagne mile moom nag bu ñu sukkandikoo ci famem daal nañuy xamle daal ne Fatma Diagne bi dafa tolloon diggante maanaam dafa ëmboon ginnaaw ba mu yëgee ab jafe-jafe wala ab mitit ci yaramam moom daal ci la daal di daw wuti foofa ca clinique Banqueline bu madame Traoré moom daal foofu la daal di woon dem ngir xool yaramam ndax lii le nag daa jàpp ne daal dafa toll ci am doom ginnaaw ba nga xamante nag moom daal di woon nay ëmb ginnaaw ba mu fa demee nag moom mii di Fatma Diagne daal dañ ko daal di mujjee opéré ngir nag mu daal di mën a am doom bi lépp opération nag waral famille wu kii di Fatma Diagne ñoom nag di ko ñaawlu ndax ñoom nag la ñu jàpp mooy dañ ko daal di négliger ci anam boo xamante daal moo waral kii di Fatma Diagne ñàkk bakkanam ci anam boo xamante ni jaarul yoon waral sax ñoom ñi le daal la ñu bëgg jamono jile mooy daal di sàkku justice daal di ci def liggéeyam waral sax ñuy woo autorité yi muy président de la république ñi ci aju ñëpp ñoom daal bàyyiwuñu kenn ngir nag bëgg justice daal di ci taxaw ci nu mu gën a gaawee ngir nag ñu xam mbirum Fatma Diagne mi le daal fan lay mujjee gannaaw ba nga xamante ñàkk na bakkanam moom nag daf doon am doom ginnaaw bañ ko opéré nag moom mu daal di mucc doom ja daal di mucc waaye moom mi le nag dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam ci ab négligence boo xamante nag famille moo ñu ko daal di xamal ginnaaw nag ba mu daal di ñàkkee bakkanam ba tey nag famille toogatuñu taxawatuñu ndax ñu ngi ci aw naqar waral sax ñoom ñi la ñu bëgg mooy yoon daal di ci taxaw ci nu mu gën a gaawee daal di ci ubbi ay enquêtes yu sérieux yu transparent waaye itam di ci sàkku autorité compétent yëpp daal di ci dugal seen loxo ak responsabilité bu mat sëkk nag lañ ca bëgg ngir nag ñu xam ba xam Fatma Diagne mi le daal mbiram mile naka la daal di demee ndax ñoom toujours rek la ñu jàpp mooy bii di clinique bii di Banqueline bu madame Traoré daal daf ko daal di amal ab négligence ba waral seen doom ji di Fatma Diagne ñàkk bakkanam ginnaaw nag ba mu ñàkkee bakkanam ba tey famille di sàkku justice daal di cay def la mu ca war a def nag waral sax procureur bi nga xamante ni moo di procureur bu Diourbel di Amary Faye moom nag daal dina joxe ndigal jamono jile commissariat spécial bu Touba ngir nag ñu daal di gëstu mbirum mbirum soxna si di Fatma Diagne ba xam nag ay mbiram naka la daal di demee waral ñu ubbi ci ab enquête jamono ji ngir nag xool ba xam clinique bi ci Touba daal ndax négligence la wala déet kon daal mbir mi dañu jàpp ne ci Touba la xewe di clinique Banqueline bu madame Traoré foofu la lépp daal di xewe waral sax famille daal di leen di joxoñ baaraamu tuuma ne ñoom ñi le daal ñoo négliger seen doom ji di Fatma Diagne ba mu daal di ñàkk bakkanam ci ab accouchement boo xamante ni doon na ko amal ndax moom nag Fatma Diagne mi ba muy dem ca clinique ba moo dawalal boppam otom bile ba egg ca clinique ba ñu daal di koy xool finalement nag ca lañ ko daal di opéré ngir jàpp ne daal suñu ko opéré dina ci mën a amee doom waral ñu opéré ko waaye nag famille ñoom dañu jàpp ne daal ab négligence bu méttee métti daal lañ ca seetlu ba waral seen doom ji di Fatma Diagne ñàkk bakkanam kon nag la ñu bëgg mooy justice def ci liggéeyam tani nag ñu ngi ñuy xamal ne procureur bu Diourbel di Amary Faye moom nag jamono ji daal dinay soobu ci mbir mi ndax jox na ndigal commissariat spécial bu Touba ngir nag ñu daal di gëstu mbirum soxna si di Fatma Diagne ginnaaw ba nga xamante nag daal dinay faatu ay mbokkam di sàkku ñu daal di leeral mbir yi ba mu leer ndax ñoom la ñu jàpp mooy kile daal faatum gi ab négligence bu méttee métti moo ko daal di waral mbokk yi loolu moo gënoon a fës ci mbirum Fatma Diagne kon jamono ji la daal nañ jàpp ne yëf yi mu ngi en cours justice ubbi na ci enquête mu ngi cay def la mu ca war a def kon nag la ca des mooy kenn ku nekk daal di noppi toog xaar justice mu daal di def la nga xamante ni rek moo ko daal di war ndax kenn ku nekk xam na ne justice bu Sénégal capable nañ pour mën a régler situation yu bari waaye itam pour mën a mener seen ay enquête ci anam bu mucc ayib kon daal loolu moo fi gën na fës ci mbirum Fatma Diagne mi nga xamante ni ab commerçante la woon dëkk fii ci Touba moom nag daal di faatu ginnaaw ba nga xamante ne amal ab accouchement ci clinique bu ñu koy woowee clinique Banqueline bu madame Traoré sant nañ leen gërëm leen am mbégte ànd ak yéen bu fekkee gan ngeen ci seen bi abonné leen ngeen bës cloche notification waaye tam ngeen partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot daa ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf